ni ñu mënee lekk alalu jaam nga xam ne ñetti xaaji saar bi yépp sulus bu njëkk bi ci la ko wax yaa bani israila yaa bani israila ba ca izabtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atamahun yéen saar yi nag mu daal di jóg nag ngir mu def ak dawla al islamiyya état islamique te xam ne état islamique day aajowoo système suñu borom aajowoo ak tasriu samawi yàlla tabaraka wa taala tàmbali nag jàngal yonent bi ak saaba yi nan la état islamique war a tëddee moo tax ba mu noppee rek état islamique daan taxaw ca Médine waaw ba ndeysaan ñu mu daanu bu yàggut te africain yi tabarkalla amoon ci jéego bu rëy mu daanu fii ci Turquie tabarkalla yàlla na yàlla alak ña ko jaay lay siisi réew ma ba far l'islam doxe te daanu ak dawla al usmaniya fala lay siite juddoo réew yépp nangoo def état lay waaw te ku dul état lay ba faatu mënoo fexe ba am 20 sur 20 yawmal xiyaamati mukk mënoo ko laa wax ndax foog nga lekk riba maa nga lekk ger dara nga ci mën waaw mbaa ñu jël leneen jox la nga lekk waaw étranger yi ñëw xale jigéen yi jaay seen bopp ñu def ci kees gi jox la nga lekk mbaa ko ne bu jigéen ñëw joxe 200 francs ñu bind ko carte muy jaay boppam jox la nga lekk dara nga ci mën loolu taxoon maam borom tuwaane damay dee mbaa du fi am Umar Fuuti ne damay dee mbaa du fi am ba ñu génne àdduna loolu taxoon way ko daan wax ñaani bañ na tey nag ñaani nangu na waaw saar bi tàqale na ci sharia atte koor muy diini nag atte aj ak umra jihaad fi sabilillah wàllu famille ak la ca aajowoo ci takkum jabar ak fase wàllu nampal wàllu idda takk jigéen juy bokkaale wala may jabar góor guy bokkaale li ñu war a yore jigéen di gis baaxu jigéen nan la ñuy nekkee ak moom ak yeneen yoo xam ne dafa aajowoo ci famille ndax yàlla xam na ne famille mooy jiwu société bu kër yi baaxee rek société bi baax bu société bi yàqoo rek yëgal ne kër ya yàqu waaw waaye ay muur yi bu baaxee duñu étaasee rek mu baax saar bu guddi bii waxtaan na riba muy système yi nga xam ne moom la yahud yi jël dugal ko ci banque yi fas yéene ku leen jox alal boo koy jël siwaat ñu yokk la cas tuut soo see nga lekk ko lekk riba yonent bi nee na yàlla nee na lekk riba li ci gën a oyof ci riba mi ngi mel ni góor gu dem fekk yaayam toog mu denc ko soxna yonent bi da ko wax sallallahu alayhi wa sallam inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ak ni mu amee kersa ci wax waaye moo wax diin riba te banque yépp système riba la ñu doxal saa dina ko jàngale naka noonu saa bi ba mu jeexalee riba daf caatotal bés bi nga xam ne ñu ñëpp ñu ngi suñu kanam bésu yawmal xiyaamati léeg-léeg ñu tax kenn ci ñun ba tànkee dëgg rek daal di suul ñuy dem rek yàlla ne bis boobu dina ñëw te ba mu waxee riba ba naka gën la ko di sufale pour bàyyi loola xel ne la alal ji ngay am fexeel bu ci riba dugg ndax bu ci riba dugg lu sax noos neex gis bu yegg bu la yàlla ne noos nga rëccu ko toroxlu te mooy ñi doon def waaye ñàkk xam moo leen ca dugaloon rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bi wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmil kafirin noonu la saar bi jeexe muy suratu al-baqara tënk saar bi nag li tax ñu tudde ko nax mooy ci biir dafa am histoire bu ci xew boo xam ne
dafa tax banu Israël ñu leen rey leen nag jël ca nag war tuuti yàpp teg ko waa ji dana dekki bañ ko defee waa ji dekki ñu tudde saar wi saaru nag. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci baaxaayu saar bi laa taj'alu buyutakum qubura wala maqaabir inna shaytaana yanfiru min al-bayt alladi tuqra'u fihi suratul baqara yonent bi nee na seen néeg yi bu leen leen jàpp ay xabru dee leen ca jàng suratul baqara ku am néeg mbaa kër na nga fexe ba di fa jàng baqara saa boo jàngee baqara ci kër gi ñetti fan seytaan du ko dugg ñetti fan ñetti bëccëg moo ko jàngee ci guddi ñetti guddi seytaan du ko dugg fii nag lañ jàngee ne kon ay xabru kenn du ko jàng alxuraan laa taj'alu buyutakum maqaabira bu leen jàppe seen kër yi ay xabru dee leen fi jàng alxuraan wax jooju ku dégg xadis da ngay yëg ne kon xabru kenn du fa jàng alxuraan waaye nag saa boo ko waxee mu jur coow ndax liñ ko miin ñun loolu lañ miin àgg leen suuf ñàgg suuf ñu ne yow jàngal tabaaraka yow jàngal yaasin yow jàngal nangam te duy xabru ya hadis bii daf ne laa taj'alu buyutakum maqaabira mafhum bi mansuux bi du benn ci hadis mafhum bi mooy dañ ko wax rek nga dégg ko mansuux bi mafhum bi nag mooy li nga ciy dégg ko mu ne kon safaan tàngo bu ñu ne dee leen lekk guddi mooy kon buñ lekk bëccëg moo warul woor yonent bi nee na iqra'u suurata al-baqara fa inna aqsaha sadaqa wa tarkaha hadara wa la yastati'u an batala rawahu muslim mu ne dee jàng baqara ndax jàpp baqara bàcce la bàyyi baqara ak rëccu la te lu waaye mën a jabar mënu jabar ku jàng baqara waaw lu waaye mën a jabar mënu jabar ku jàng baqara kon nag jàng baqara am na solo jàng baqara am na solo jabarkat yi nga xam ne kuñ seen nga yor place ñu dem te mu ko jënd ko liggéeyal ma ko ku yor jabar ñu liggéey ko ba mu tas ku ñu ngoro nga lànk ñu dëj la sa kër bàyyi bu doo sëyi jigéen ñu bari dañ leen ndeysaan fi nekk nii te seen garab boobu nekk seen kër bàyyi bala ñoo sëyi garab bu jóg fa mbaa duñ sëyi mukk ndax dañ dul jàng suratul baqara jàngaleen suratul baqara jàngaleen suratul baqara bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ bokk dégg ñun ñëpp suratul baqara yàlla nee na bismillahi rahmaani rahim alif laam miim yàlla moo xam lim ci nam kenn xamul lu ci yàlla nam moom ñu ko adressé rek moom moo ko xam moom ñu ko tënk ndax ak alif amul lu muy tekki laam noonu miim noonu lu tax ndax lu ne la mën a tekki ALM jeex na saar yi nag ñaar fukki saar ak juróom-ñeent yàlla ubbee na ko yoo xam ne lettre yi la ko ubbee ñaar fukki saar ak juróom-ñeent am na saar boo xam ne benn lettre rek la koy ubbee am saar buy ubbee ñaar am bu muy ubbee ñett bii ca la bokk am bu muy ubbee ñeent am bu muy ubbee juróom foofu la yor waaye ay lettre dong lay doon alif laam miim wala nuun wala sood wala qaaf ay lettre rek lettre nag kenn xamul lu ci nam ku dul yàlla ndax yow loo ne lañ ci nam rek mën naa na musafaan zaalikal kitaabu téere bii bu fekkee da ngay firi bu jege zaalikal kitaabu téere booba lu tax téere booba mooy bi ngay jàng Fatiha dafa am loo ñaanoon yàlla mu toog biir nangu sa ñaan zaalikal kitaabu téere booba nga ma doon ñaan keroog mooy bii yaa ne ko woon yàlla ihdina siraatal mustaqim yàlla na zaalikal kitaab téere booba nga xam ne ci la njub ji nekk laa rayba fiihi amul sikki sàkk ne hudan lil muttaqiin njub la ngir ñu ragal yàlla yaa ne ko woon yàlla damaa bëgg jub mu ne da ngaa bëgg jub nga ne ko waaw mu ne jeex na déglu ma nga déglu ko mu ne la zaalikal kitaabu téere booba nga ma doon laaj keroog mi ngi nii laa rayba
fiihi hudan lil muttaqin moo tax njubug yàlla programme la yàlla du wàcc ci kaw suuf si jël ay yet naan gaa yi jub leen du fi yónni ay malaaka ñuy ngàdde naan jub leen kenn mënut a jubbi alxuraan jublu la Sénégal léeg-léeg nga gis ñu naan diw ni mu baaxee te du julli nangu nan ko baax te du julli ay diw ni mu baaxee te du musóoru diw ni mu baaxee te biskel la diw ni mu baaxee te tax naan la léegi li baax ba ñu dem ci léegal biir nga xool ba xam jigéen du dul woodu doo musóoru baaxoo góor gu nekk paxamaan baaxoo waaw kuy àddu kalpe di jël kalpe jàmbur yi baaxoo ku gëmul yàlla baaxoo ku dul julli baaxoo ku dul woor baaxoo laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib ñu ngi ci biir saar bi ci kanam jubit nag kuñ ne yaa jub alxuraan lañ koy natte ndax mi ngi téye mi mi ngi téye mi kay jubut kat ndax mi ngi leer sol aw dàllam di seeti gone gu jigéen te du jabaram waaw jubut ma wax la ko léegi jubut ndax dégg nañ ko kees mu lekk ko waaw jubut alquran mooy nattum njub zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin ñan ñoo ñu ragal yàlla mooy ñi nga xam ne li alquran di santaane la ñuy def li muy tere la ñuy bàyyi mbokk yi ñu ngi bëgg a tàmbali di tere ak a digle ci la ñuy nag suñ bopp ñun ñëpp bu ñu paree ba xam ñun muttaqoon lañu wala déet waaye bala koo nekkul nag kaay mu kalaateel la nit ñi allazina yu'minuna bil ghaib ñi nga xam ne dañoo gëm kumpa wa yuqimuna salata tey taxawal julli wa yunfiquna te ñuy joxe mimma razaqnahum dañ koy xandal wa yunfiquna te ñuy joxe mimma razaqnahum ci liñ leen wërsëgale ñu ngi wax ñi gëm wallazina te ñooy ñi nga xam ne it yu'minuna dañuy gëm bima unzila ilayka ci lépp lu ñu wàcce ci yow te mooy alxuraan ji ñi gëm yàlla wa ma unzila min qablika lañ wàcce woon mu jiitu la muy tawraat muy injil dañ koy gëm waaye bul gëm ne tawraat ba léegi mi ngi fi ak injil yàlla amutu fi injil ak tawraat bis boo ko gëmee weddi nga yàlla ndax yonent bi ko wax alxuraan feddli ko inna diina inda allahi al-islam injil dañ ca dugal ay loxo bindaat ko ba mu nekk léegi sept xaw ma huit ancien testament nouveau testament injil Macca injil Luc injil Yoha Bonaparte comme lan bëri na xamoo ci bu yàlla waxoon yàlla waxu ca benn wallahi waaye nag nga gëm ne amoon na tey alxuraan ji ci lañ ko joxee joxe ca fële boole andi muy alxuraan wa bil axirati ci àllaaxira hum ñoom yuuxinuun dañ koy wóol dañu am wóolu te ci ne àllaaxira day am kon ñooñu ñooy ñu gëm yàlla dañuy gëm xëy di taxawal julli di joxe alal gëm alxuraan gëm ne ay téere wàccoon na gëm àllaaxira muy juróom benn yëpp